amati mbégteeg bànneex topp gi ñuy topp su sunu chaîne bi wéy leen di abonné partage like vidéo bu baax a baax di ko yéen la sa gën a fës moom Elimane jawriñ ji premier ministre Ousmane Sonko amaloon ak tukki ko nemmeeku foofee rek sa Mauritanie daanaka rek ñetti fan mu daat ko fa daati am waaye nag ñu ne lam sa séntu woon rek ñu ne daat na ko si am ndax diggante ñaari réew yi seen diggante daal daat nay rataxaw lool barke lu ne rek mën nañ sa daati seenu si diggante ñaari réew yi mu doon Mauritanie ak Sénégal ginnaaw tukki yi nga xamante ne si ne Elimane jawriñ ji premier ministre Ousmane Sonko daat na ko fa doon am ba tax na rek ñu ne lam sa doon séntu daal daate nag sam mu doon ak rataxal diggante ñaari réew yi moo xam jëm si wàllum lekk li nga xamante ne si ne moom la ñuy jëflante si diggante ñaari réew yi rek ñu ne lam sa séntu woon rek daan naka sa daate am mu doon ak rataxal ko xamante ne si ne si diggante ñaari réew mu nekk mbir mu am solo loolu xamante ne si ne moom Elimane jawriñ ji premier ministre Ousmane Sonko daati naka amal si diggante ñaari réew yi mu doon Mauritanie ak Sénégal naam leneen la sa gën a fasit mu doon actualité politique fii si Sénégal ñeel fa nga xamante ne si ne wala ñaar fa nga xamante ne si daal mu rëtaxul dara mu doon ki nga xamante ne si ne moo di maire bu Agnam di Farba Ngom nekk député foofee sa Assemblée nationale ñu ne rek ñooñu di waa Assemblée nationale dañuy ibbi ab commission pour rek muri maraanum kirlaayam nag si àjjuma bi rek moom kookee di Farba Ngom soo moytuwulee rek maraanum kirlaayam danañ ko rek daati muri ndax rek si ay li nga xamante ne si ne daan na sa dégg tolloog 125 milliards yoo xamante ne si ne rek Paul Soudire rek war naka indi ak leeram moom kooke di Farba Ngom ba tax na rek Assemblée nationale nara muri la nga xamante ne si ne moo di mbaraayu kirlaay waaye nag loolee di député Benno Bokk Yaakaar ñoom it ñu ne rek dus ko bàyyi benn yoon loolee dus ko seetaan it des koy daati jàppal tànku kaasal ka bu baax a baax moom kooku di Farba Ngom ñooñu di député Benno Bokk Yaakaar ba tax na sax ñu ne ñoom alxamis bi dañuy rek dajale fa nga xamante ne si ne rek moo di seen siège ba di parti APR ñooñi dañ fay dajaloo rek pour rek kaasal wala xeexal ki nga xamante ne si ne moom moo di la Farba Ngom maire bu Agnam nekk type député ñu koy taxal rek si nga xamante ne si ne benn ay xaalis xamante ne si ne rek waroon a dem rek si gafaka ak réew mu nekk mbir yu am solo yu xamante ne si askan wi daan ko bàyyi xelet ba xam mbir moom rek fan lay daati mujjee mbirum ki nga xam ne moo di Farba Ngom te boo moytuwulee rek ak ndombal député am nar fee rek daati ay waaye nag ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom ku làng di waa APR ñoom it daal mbir ma nur na koo bàyyi benn yoon mu sedd ndax ñoom it nur na ko bàyyi noonu des ko seetaan danañ ko rek jàppal tànk xeexal ko rek ba fa nga xamante ne si ne rek moom des ko mën a xeexee moom kooku di Farba Ngom du maire bu Agnam ak lu si maanaam rek daal leen toppal moomale mbir rek ba xam fan lay daati mujjee ak fa nga xamante ne si ne moo di sa Assemblée nationale ñu war faa rek muri nga xamante ne si ne moo di mbaraayu kirlaay bi xamante ne si moo ko yiroon mu daati nekk po député